Bonjour patriotes du Sénégal, dama leen di defal journal patriotique du Sénégal bu tey lundi 18 décembre 2023 li ñu gën a waxtaanee nag mooy mbiru l'honorable député Ayib Daffé tey ñëpp a ngi doon xaar mu def déclaration pour wax ñu nu mu mujjee ñi nga xam ne ñoo di waa DGE ginnaaw bi mu fa demee parce que ci information yi ma for en effet dem na dugg na. Mais bu mu demee ay waxi quittance ba ñoom loolu la ñuy lijjanti moom ndax muy laajte ay fiche de parrainage du président Ousmane Sonko du coup c'est compliqué et loolu laa leen doon wax ci sama ancienne vidéo yi que ne bu ñu bàyyee première décision bi jógee Ziguinchor ñu laajte li nga xam ne moo di fiche de parrainage yi DG taxaw dem ne moom Ousmane Sonko nekku ci liste du joxe foofu ngeen waroon xamante ne bii yoon tamit ça va être pareil. Donc vraiment il faut aussi que ñu nangu que ne le vrai problème ce n'est pas DGE c'est la DAF. Parce que ministère de l'intérieur donc DAF ñoom ñoo war a réinscrire ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko ci liste électorale bi su ko defee nag ñi nga xamante ne ñoo di waa DGE duñu amati lay c'est simple donc ñun ñu ngi contourner di dem di wax ay waxi DGE mais il faut ñu wax ji muy Pastef muy ñi ànd ak Pastef wala ñi ànd ak président Ousmane Sonko il faut qu'on se dise des vérités le vrai truc fi ñu war a bës laal foofu teg fa baaraam mooy le fait que juge ordonné na ñu war a exécuter tout de suite ñu réinscrire président Ousmane Sonko ci liste électorale yi donc nañu certifier ne Ousmane Sonko réinscrire nañ ko ci liste électorale yi ñu door lijjanti li nga xam ne moo di DGE c'est une question de logique wala ki nga xamante ne moo di Sadikh Top gis naa ko justement mu ciy wax muy wax ne bi Sabassy Faye jëlee décision réintégrer Ousmane Sonko ci fichier électoral bi turam dañ ko retrouver ci même fichier boobu noonu am na information boo xamante ne ci camp pouvoir bi la jógee di wax ne du dëgg par contre DGE dafa nekk di lakkatu ci ginnaaw argument boobu léegi nag moom mu ngi wax ne ki nga xamante ne moo di Bruno Badiane moom moo war a assumer jël ay responsabilités am respecter loi mu génn wax nit ñi ne man réinscrire naa Ousmane Sonko ci liste électorale bi bu boobaa ñun ñu xam na la ñuy def ak ki nga xam ne moo di directeur général des élections di Thiendella Fall donc moom mu ngi koy demander na jël ay responsabilités am su ko defee ñun ñu xam na la ñuy taxawee ki nga xamante ne moo di El Malick mu ngi wax ne juristes yi nekk ci réew mi yépp te nga xamante ne ñoom loi kese moo leen intéressé ñun ñëpp àndandoo nañ ne ñaari décision bi jóge Dakar ak bi jóge Ziguinchor yëpp elles sont définitives et exécutoires maanaam jeex na tàkk décision yooyu bu ñu koy joxee amul lu koy teggi te tamit dañ ko war a exécuter ci saa si muy laajte ndax est-ce que dañoo war a continuer di accepter di tolérer yebel bi nga xamante ne ministre de l'intérieur yëpp nañu ko surtout moom ak ñi nga xam ne ñoo di waa DAF ak waa DGE te pire encore teguñu ko ci benn loi wala benn justice dañuy manquer de respect di manquer de respect suñu ay loi wu réew président Ousmane Sonko dina am document yi mu war a am yépp dina déposer candidature am fi nga xam ne moo di conseil constitutionnel te conseil constitutionnel mi nga xam ne mooy garantir respect wu constitution bi dina ko valider loolu la ki nga xam ne moo di El Malick Ndiaye wax ki nga xamante ne moo di Ngagne Demba Touré nee na 70 jours moo ñu séparé ak li nga xam ne moo di sacre bi 70 jours moo ñu dese pour que ñu dindi fi li nga xam ne moo di système bi 70 jours moo des pour que ñu élire président Ousmane Sonko ci boppu réew Sénégal mu ne donc pour ñu mën cee yegg dañoo war a occuper terrain bi tous les jours dañoo war a dugg quartier par quartier dugg ci village yu réew mi yépp dañoo war a porter projet bi ci biir këru sénégalais yi dañu war a convaincre maximum de sénégalais pour ñu adhérer ci suñu projet bi dañoo war a tamit def de telle sorte que électeurs yi yépp ñu mën a dem récupérer li nga xam ne moo di seen carte d'électeur mu ne tamit waruñu jox benn chance ñi nga xam ne ñooy nitu système bi ñoom ñu mën a continuer di wéyal liñ tàmm di def depuis 1960 ba léegi mu ne dañu war a assurer une victoire au premier tour pour que ñu mën a installer na une république souveraine populaire boo xamante ne na Afrique yépp la fi nekkal donc loolu moo tax ñu def li nga xamante ne moo di grande offensive porte à porte bi ñu def ci week-end bii nii passé mu nekk loo xamante ne c'était réussi donc ñu ngi ko amal ci Sicap Liberté Guédiawaye Saint-Louis ak Kaolack liñ ci jublu woon mooy sensibiliser citoyens yi pour ñu retirer seen carte électeur yi pour ñu dem ci préfecture yi sous préfecture yi ñu ngi leen di sensibiliser waat donc continuer leen yow mi may seetaan wax ko keneen ak keneen nañu dem jëli ci carte électeur yi ci préfecture yi ak sous préfecture yi dañ doon waxaale tamit situation détenu politique yi wax ne dañ leen war a xeexal pour ñu libérer leen c'est une exigence populaire donc peuple bi moo koy demandé wax tamit ci mbirum élection présidentielle yi ak participation wu candidat wu ñi nga xam ne ñoo di waa Pastef fi nga xamante ne moo di réewu France tamit lingeeru Mojib yi donc jigéenu Pastef yi
yu nekk Rhône-Alpes Auvergne-Rhône-Alpes ñoom ñoo doon accueillir ki nga xam ne moo di Khadija Mahécor di maire commune de Golf Sud. ma fàttali ne Khadija Mahécor moom instant bi nii réfugié politique la donc moom instant bi bu duggee Sénégal dañ koy jàpp ne ko ràpp tëj ko ci kaso bi. fi nga xam ne moo di Pastef bu 9-3 dans 93 ñoom tamit ñu ngi doon amal ci week-end bii nii seen collecte de fonds donc dajale waat nañu weccet bu am solo ñu ngi leen di féliciter. dimanche fi nga xamante ne moo di Ziguinchor quartier Santhiaba ñu ngi fa doon def li nga xamante ne moo di projection xam ngeen ne fële nga xam ne moo di ci Ziguinchor tous les week-ends dañuy jël benn quartier di fa projeter def écran géant di projeter ay discours président Ousmane Sonko ñu leen di féliciter ci initiative boobu. fi nga xamante ne moo di Pastef États-Unis ñoom dajale nañ 89 millions de francs CFA wax naa leen ko démb. wax naa leen tamit ne député bi nga xamante ne moo di Birame Souleye ak Abass Fall ñu ngi foofu profité nañ ci pour dem ci centre yi nga xamante ne foofu la ñu teg ñi nga xam ne ñoo jaar ci yoonu Nicaragua beeg ñoom seen pour seeti leen waxtaan ak ñoom. ma fàttali tamit ne Pastef Italie dajale na 100 millions Pastef Suisse 22 millions Pastef Amérique 89 millions Belgique ñoom seen soirée bi le 6 janvier la pour ñoom it lu ñu nar a dajale ñu ngi leen di xaar. waa France nag ñoom le 12 janvier 2024 la ñuy def seen soirée de collecte bi voilà ki nga xam ne moo di Colline Faye te ma waxoon leen ay waxam muy jeune militante boobu nga xam ne dafa engagé anticolonialiste la demoon le 17 novembre fële nga xam ne moo di ci cour suprême ñu jàpp ko tëj ko di ko accusé ne complot contre l'autorité de l'État. waa France nag jóg nañ ginnaaw bi Juan Branco yuuxu ba sonn léegi nag député yi nga xam ne ñoo di député waa gauche NUPES ak yooyu ñoom génn nañ di ci wax ba léegi presse bi yëpp LCI France 24 ñoom ñëpp wax nañ ci week-end bi parce que ñoom dañoo defaloon benn rassemblement samedi 13h fële nga xam ne moo di ci Grenoble nga xam ne moom foofu la jógee. fi nga xamante ne moo di Guinée ndax dafa am tey si suba benn explosion boo xamante ne moo am foofu noonu ci benn dépôt d'hydrocarbures bu nekk fële ca Kaloum. nee nañ ñu nax bilan provisoire bi 13 corps amul vie la ñu trouvé ak 178 blessés mais ci blessés yi am na 89 yu ñibbi jéem naa xool ci réseaux sociaux yi gisuma benn yoon président Macky Sall mu présenté leen seen ay condoléances am noonu la defoon tamit Mali bi seen bateau Tombouctou bi tamit ñu terroristes yi attaqué woon ko moom waxu ci woon mu nekk loo xamante ne je vais jamais comprendre pourtant ki nga xam ne moo di émiru Koweït bu mu gaañoo il y a 2 jours présenté na ko ay condoléances am ki nga xam ne moo di Lionel Mandex di photographe am présenté na ko ay condoléances am mais quand c'est le Mali ou la Guinée toujours président Macky Sall est très rigide et je vois pas pourquoi. C'est un peuple africain, ce sont nos voisins et pour man dafa war a teggi différents yi mu mën a am parce que ñooñu ay militaires ñoo leen di jiite mu xalaat peuple bi mu présenté ay condoléances am en tout cas ki nga xam ne moo di Guy Marius moom présenté na ay condoléances am peuple guinéen bi di saluer tamit peuple malien bi nga xamante ne ñoom ñu ngi accompagner peuple guinéen bi tey di leen soutenir. On a eu tamit 2 décès au niveau de Pastef donc Pastef Mbour Ibrahima Touré moom dafa def accident ma leen di wax ngeen ñaanal ko ki nga xam ne moo di suñu sœur bi di Néné Faye tamit elle est décédée à Montpellier ñaanal leen bu baax.